maaleykum salaam. waaw man El Hadj Fall laa tudd. waaw. lan nga ci Ndeye Khady. waaw Ndeye Khady sama doom la. waaw parce que moom man ak magu papaam ñoo yarandoo. waaw ñoo yarandoo man fii laa dëkk ba bi may am jabar fii laay door a tox dem suñu kër. waaw chaque jour maa ngi fi heure mu yeewoo fii laay xëy ñëw yenn fii laay defee lépp. waaw fanaan rek laa fi dul def. waaw mu ko yëgee vraiment am naa surprise. waaw am naa surprise parce que vraiment xale bu jigéen bi gaañaate moom aussi papaam sama xarit la. waaw papaam sama xarit la ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ. waaw moom dañ ko yaatal ci kër gi xam nga. waaw ñoom ñaar yàgg nañu sax yàgg nañu ànd. waaw ba mu fan yee rek ñuy wax ay affaire yu nuraale. waaw rakku papaam di waaj a ngénte ba ñuy def ay nuraale ñoom ñëpp. waaw bon ñoom ñëpp ñooy ànd waaw. non comme bëti doom rek xam nga moom vraiment peut-être yàlla mooy def nit ki ni muy mel rek. waaw moom day naan day tux cigarette. waaw day mandi daal. waaw même keroog fin bi bu mu koy def dafa mandi. waaw dafa mandi. bitel waaw dafa mandi waaw. waaw il paraît sax bitel bi mu doon naane la toj gaañ ko si. waaw gaañ ko si. non non Ndeye Khady moom bi mu juddoo ba léegi. c'est la première fois. waaw bi mu juddoo ba léegi moom yaayam di niti histoire. waaw papaam di niti histoire. papaam biñ ko waxee cas bi sax biñ ko wane vidéo bi da doon jooy. waaw papaam dafa émotionnel quoi moom vraiment. waaw du ñu famille histoire. waaw du ñu famille histoire. waaw ñoom kenn xamul leen histoire. actuellement nii sax yaayam mu ngi si biir néeg bi même li ñuy def nii sax xam naa ne bu sañoon. waaw kenn du ko def moom nitu jàmm la daal waaw. waaw man li may jëkk a wax mooy ñun dañu war a am police. waaw gannaaw raay dafa war a am police parce que gannaaw raay moo ëpp Bargny te police bu Bargny mu ngi def liggéeyam mais amuñu ay moyens amuñu effectif dañu war a am ay moyens waaw ñoom jàmbaar lañu trop mais amuñu ay moyens. dangay gis kaa am Bargny géej ka am sendu ka am kip yow nga yor benn oto bu amul gasoil oto bi di paan amoo mécanicien xam nga war a déplacer dem fii ñun gannaaw raay léegi on est 80 000 habitants war nañu am police. waaw war nañu am sapeur sax war nañ ko mën a am parce que mat nañ 80 000 habitants insécurité bi daf fi bëri pour nga naan yomb boo demee école daaru bi guddi bi comme bar ñi lal ay carton ñii di jouer porno ñii di naan ñii di tox am ay bar si kaw kenn du si wax dara xale yi di fa 15 di def lu n'importe quoi xam nga ici loolu bu perdition boobu bu amee yu mel nii rek dafay am ay agression day am yeneen ak yeneen day am bon état bi war na leen jàppale ñoom ñu am ay moyens pour mën a insécurité bi wàññeeku ndax yi mel nii du am waaw parce que yi mel nii bu amee te ñoom amuñu ay moyens aussi day grave parce que depuis 3 jours ñu ngi leen di woo ñoom amuñu jot pour ñëw démb bi ñu ñëwee dégg naa dañuy rawale ndaw si mu tëb miir daw waaw parce que amuñu effectif ñetti nit mënuñu dàq ñoo xam ne koñ boo xam ne xamuñu ko waaw mun daal loolu laa gën a déplorer manque de sécurité bi nekk ginnaaw raay vraiment bu ñu leen mënoon jàppale doon leen ay moyens wala ñu am police ba yooyu di fi am. non chef de quartier dañu war a xoolaat chef de quartier yi chef de quartier dafa war a am mandat parce que il faut ñu wax ñu mandat chef de quartier ñaata at la parce que chef de quartier à vie après yow tu es peinard tu ne fais rien xeex bi diggante parenthèse chef de quartier bi ak fi ñu doon xeexee matul 300 mètres xeex nañ 24 heures famille yi di xëccoo waxu si sax même ki gaañu doomam la ki gaañaate doomam la même bu waxul dara mu ñëw na sa doom dafa gaañu massa bu dem wala mu dem si ki gaañu fexe police jël ko pour moom sax mu nekk en sécurité parce que bu doon ne beneen famille bu am histoire la ko def heure bi fayu nañ waaw il faut ñu xoolaat chef de quartier yi ni ñu leen di fale ak seen mandat lan la ak seen devoir lan la ñu gën ko xam waaw waaw. est-ce que yéen bi ngeen demee police ba déposé plainte bi demaat ngeen ci moom pour expliquer cas bi nu mu demee. si kan. chef de quartier bi. non il est au courant fii village la c'est un grand village. fii lu fi xew ñëpp yëg nañ ko. cas bi ñëpp yëg nañ ko. Sendou Minam Bargny ñëpp yëg nañ ko. xam nga bon tamit boo demee si nit koo xam ne yëg na ko te ñëwul si yow. nga koy yëgal loo xam ne moom yëg na ko te ñëwul si yow du am benn sens daal. du am benn sens waaw du am benn sens man mi wax nii
si kër chef de quartier bi laa ndekkee nii maa ngi génn nii ñëw toog fa laa ndekkee gorom moomu defal ndekki gratuit. te bi nga demee tamit waxu la dara. non yoram na aussi pour moom loolu du rôle am dañuy naan fii si mbedd mi dañuy naan guddi di naan xoolal di def lu leen neex ay étranger ay kër yoo xam ne ñi fa dëkk ñëpp étranger leen amuñu këyit luy nit ay malien ay gambien ñëpp si biir benn kër ñu nekk fa prostitution bi lu leen neex ñu def amul benn sécurité. maanaam bu ma gisee bu ma xoolee ba xool ci seen ay kàddu maanaam koñ bi responsabilité dafay des. waa Bargny seen bopp ñemew ñu jaar fii bu timis passé ku dëkk biir Bargny ñemew jaar fii bu timis passé waaw loolu c'est son ressort am nañu chef de quartier am nañu président conseil de quartier ñooñu aussi bu ñu collaborer ak police ñoom bu ñu soxlaa renseignement ñun habitants yi ñu mën leen ko wax mais ñoom bu ñu fekkee ne ñoom dañuy def laxisme ñun bu ñu leen informer tamit information boobu seytaane lay doon wala fen lay doon. c'est vrai comme ça mais puisque ñoom tamit defuñu ci benn jéeg est-ce que tamit dem ngeen ci mairie bi pour ngeen mën a signaler li nga xam ne moom moo fiy xew. non xam nga maire bi comme ni ma la wax maire bi fi la dëkk maire bi bu ko waa Bargny xamee si kër gii la déparé maire bi mu may gis xam na ma bu baax man El Hadj Fall xam na ne buñ ko waa Bargny xamee waa Gannaaw Raay jàppale ko fii la commencé daaru fii il est au courant de tout waaw il est au courant xam ku dee xam na ku juddu xam na ku ngénte xam na ku mariage xam na ils sont au courant de tout mais problème bi mooy da nga leen di teg fenn ñu def da ngay fal nit mu defe ne moo la gën du def liggéeyam di si xool salaire wala leneen ak leneen mais man daal li mu bëgg mooy que ñun ñu am sécurité am na luy am fii si dëkk bi ñoom ñëpp xam nañ ko président de la république sax boo mati xam na ko parce que ils sont au courant waaw tey boo demee police Bargny xale yu def lii wala man mi toog di wax ñoom xam nañ kañ laa judd xam nañ man maay kan xam nañ li may def kër gu ne li fa xam xaw nañ ko mais bu fekk nañ leen jàppale si ay moyens bu fekkee ne ñoom nag defuñu seen liggéey bu ñu leen jox ay moyens léegi ni ñu xool nan la ñuy def waaw mais insécurité bi moo andi lii parce que bu fekkee ne yow da ngay am sa 300 nga dem jënd naan di kan naan ci ñoom fa la ñuy jëndee Bargny fii wala ci fii nii ay kii fii lañ koy taal ci mbedd mi dañuy toog di naan. amul baar mais am na kalandoo. kalandoo mooy kuy jaay te am autorisation am na fii fii li fi nekk ñoom ñëpp xam nañ ko ku nekk xam nga li fi nekk mais yooyu bu yombee mooy andi insécurité waaw parce que mënoon naan alcool bu baaxul te du jàpp sa bopp waaw du jàpp sa bopp. non amul annoncé dëkk bu ne am na borom kër dëkk bu ne am na chef de quartier bu ne am na conseil de quartier bu ne am na commission ku nekk ñoom dañ leen fal pour ñu dox seen rôle waaw dëkk bu ne am na institution bu fa nekk institution boobu mooy wax ak liggéey ak police liggéey ak préfet liggéey ak gouverneur liggéey ak présidence ñoom xam nañu lépp xam nga état boo ñu demee bañ na laan tey école daaru daanono wala leneen ak leneen wala géej gi yàq na Bargny géej xam nga loolu boo koy wax yow da ngay dolli information la mais ñoom xam nañ ko. mais est-ce que kii tamit Ramas daan na fi jaar. dañu war a am police. Ramas dafa jaar. chaque jour démb rek dañoo yeb ba ñaari oto ba mu fees. est-ce que ñoom bu ñu yebee dinañ leen fa téye. dinañ leen téye boo defee dégâts dañ lay téye police. police boo defee dégâts amul commandant bi fi ne wax na leen que amul moom baale. ku def yoon mu nekk yow si yoon ku deful yoon mu nekk si yow yoon am na ñeneen ñu bees ñu fi ne aussi ñu ngi seen liggéey mais ñoom dañu war a am ay moyens te Guinaw Rail dafa war a am police dafa ngand parce que mënoo jël plus de 2 millions habitants ngay jox 7 personnes jox leen benn oto vraiment amuñu sax moto ñu war a gérer loolu yëpp loolu aussi day war daal xam nit ki boo bëggee mu liggéey tamit da nga jox ay moyens waaw. police la ñu war am Guinaw Rail dañu war a am police bi mën a jokkoo jàppante ak beneen police bi ñu liggéey mais da ngay gis ñi sax dañuy dem di jëli waa Guy Marius en Sendou pour ñu ñëw di leen jàppale mais bu ñu amee fii ñii di nekk fii si biir population Guinaw Rail bi ñoom dinañ xam Guinaw Rail ce qui se passe ils sont toujours au courant dañuy mën a pere ñi nekk Bargny dañuy mën a pere kenn du leen jàngal seen liggéey nag mais bu ñu leen joxee ay moyens mooy liggéey parce que nit ki bu jàngee ba pare te amul ay moyens aussi
liggéeyam day des te loolu mooy andi lii ay crime ay lu ne am na fi waaw lu ne am na fi yooyu yëpp ñàkk insécurité la ba pare da ngay ñëw nga luyee nit ki mu jox la avance xamoo moom lan la dafa bëri ay locataire ay susu ay lu nekk fi nekk sans papier. ñaar si ñi nga xam ne waa étranger. ñoom ñoo fi def loolu noonu wala sénégalais ñoo ko fi def. mais sénégalais moo loolu mais man sénégalais bi bu fekkee ne man étranger dafa ñëw xaw ma ko xaw ma lu muy liggéey ma luyee ko mais kooku lu mu def man maa ko def man su ma luyee nit sama kër muy prostituée man maa ko def parce que yooyu yëpp réforme yooyu yëpp dañ ko war a xool tabax bâtiment yàggagul nga luyee ko ay nit ñu fay def lu ne ah yenn saa ñu rey mbaam di togg lekk nga fekk desit si biir wala di dañ ko lekk façon xam nga insécurité bi moom mooy andi yooyu yëpp vraiment ah te Ndeye Khady mii gaañam bii nii kii day am day toggal waa Sococim moom mii moo yor yaayam papa mu ngi Gambie day xëy di togg bale ji day bale ñaari kër boole toggal ay nit keroog biñ koy gaañ dafa xayu yére yi pour dem fóot ko bi mu tuur xayu bi bay wàññeeku lañ ko gaañ yére yi rakkam bu jigéen moo ko mujjee yeggali kii tey bu toogee yor benn loxo liggéeyoo nan lay def ñaari doomam te lu mu dee man ndékki ak reer man daana ma ko jox. maanaam moom soutien de famille la daal. moo ñu yore ñun ñii toog fii yëpp ñi ngay gis nii yëpp moo ñu yor ñii ñëpp ay doomam lañ ay rakkam ñii ñëpp moo leen yor bu xëyee balaa muy ndékki ñëpp dañuy ndékki mu door a ndékki parfois mu ne baax na añ bu yàkkee du añ dañuy yees ci ñeeram tal sax day taxaw ba ñu lekk ba pare mu jël moccaat bu ngoonee buy togg mu reer mu togg li muy togg day liggéey ñi mu doon liggéey ñëw nañ fii sax mer ne dañuy jël dossier bi en main mais moom xam nga rek d'une histoire mën na leen bàyyi leen waaw vraiment yooyu daal mën na ñàkk daal mën na ñàkk waaw te xam nga boo waxee lépp ndax dañ naan da nga rambaaj wala nangam wala nii xam nga mais daal ñun bu ñu amee possible police yu mel nii dina fi gëj waaw dina fi gëj waaw